bismillah. asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu fahal min muddakir muy fàttalante ci alquran wala xad yassarna alqurana li dikri fahal min muddakir. ci suñu jataay bu mujj ñu ngi tolloon ci ñaar fukkeelu jataay bi ak ñaar. suñu jotaayu tey ñu tàmbalee ci 23 muy ñaar fukkeelu jotaay bi ak ñett ñu tolloon itam fi nga xamee ne sëriñ bi ñu ngi ci atom yu mujj foofee ca Mayomba ñaari at rek la fa am daal di ñibbisi fii nga xam ne mooy Sénégal. ñu tolloon ci di nettali lenn ci ay karaamaatam ak i kimtaan yoo xam ne feeñ na foofa ci béréb yooyu nga xam ne ca la jaaroon. mu bokk ci loo xam ne itam sëriñ bi mi ngi koy nettalil boppam nee na foofa yàlla def na at yooyu nga xam ne am na ko ci tukki bi eggoon na ci maanaam li nga xam ne mooy weeru wolof comme niñ ko xamee ñun maanaam dawul dégg ku koy wax nga xam ne ni na suñ borom moo ko doon ilham muy xam terutey weer yi ba weer wu teru rek mu daal di koy bind. waaye nee na bu dul ko nag loolu sax kon nee na weeru Ramadan dana ñëw te du ko xam. nee na du mu woon mën a xam weer yi su fekkutoon ne yàlla moom moo koy ilham ma di ko xam ba di ko bind. nee na wa ma kuntu aarifu shahr Ramadan lawla anna allaha alhamani an aktuba shahr alqamariya. nga xam ne kullama stahala alayya xilaalun rek saa bu weer teroo nee na loolu daf koy bind ndax li anna ahla al baldati laa yaarifuna illa shahr al faransi nee na waa réew mooma daawuñ xam lu dul weer yi nga xam ne mooy weeri tubaab waaye rek suñ borom moo ko daan ilham muy xam weer yi di ko bind ba bu weeru koor teroo it mu daal di koy mën a xam. sëriñ bi nag di nettali di wax ne am na ci weeru koor woo xam ne ñëw na mu woor ko ca na mu ko war a woore ba koor ga jeexee bañ xëy muy bisu korite nee na xëy naa ma dog xam ne wari naa nee na ma sangu itam nee na daal def naa lépp loo xam ne sunna loolu la taamu ci bis boobu ma génn nag dem ci bayal ba yaatu ngir julli wa xarajtu li usalli fi saati alxariya waqaftu anzuru garban wa sharqan yaminan wa shimalan mutayaqinan bi annahu laa yatini ahadun. nee na ma génn dem ca pencum dëkk ba ngir julli waaye nee na ma taxaw xool ci sow bi ak penk bi ak sama ndeyjoor ak sama càmmoñ mu wóor ma ne amul kenn koo xam ne dana ma fekk si ngir ànd ak man julli. nee na ca noonu nag ci laa daal di kàbbare ngir julli. sëriñ bi nee na it bi muy julli am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne dañ ko fekk foofu nga xam ne fi la doon jullee waaye sëriñ bi nee na xale yu dañuy def su moom sëriñ bi bu kàbbaree rek xale yi dañuy ànd daal di ree ne dañuy xàqtaay ba kullama kabartu daal saa bu ma kàbbaree rek daxikata maanaam ñaari xale yi dañuy ànd ree nee na même bu ma jàngee sax ñu ree waaw ndax ne bu sëñ bi waxee allahu akbar ñoom xamuñu loolu lu mu doon dañuy ree bu taree ñu ree bu rokon ñu ree ñoom duñ xam li sëñ bi def lu mu doon ci seenu gàtt xal sax mën nañoo jàpp ne sëñ bi day màcc fekk maanaam day julli waaye sëñ bi daal nee na ñaari xale yu jigéen yooyu moom gis na ne ñu ngi koy reetaan ba nim sëlmale. nee na bi ma sëlmalee nag ma diyaaleeg sama boroom ne ko allahuma innaka anta taalam allahuma innaka taalam anni sumtu shahr ramadan kama amartu wa aftartu wa axtasaltu wa salaytu kama amartu walakinni lam ajid ma uddi bihi zakat alfitri walaw wajadtu la ajidu laha musrifan. nee na yow day buur bu màgg bi ci mele yu kaw yi li wértu wóor mooy yow xam nga
ñun ñoo xamul waaye yow xam nga ñun de woor nañ weeru koor ba mu jeex ni nga ko diglee dog nañu itam ci korite gi sangu nañu julli nañu ni nga ko diglee waaye nag dama amul lu ma mën a joxe ci muurum koor te gis naa ne bu ma ko amoon itam am ma kenn koo xam ne mën naa ko koo jox noonu la waxee ak sunu borom tecc ne fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla mastataatu ñaan yàlla ginnaaw bu mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan yàlla nangul ko jëf yëpp ñaan yàlla ne ko li ma man àttan ko def ci ndigal yi ba def ko loolu yàlla na nga ñu ko nangul te it nee na li ma lott ci def ko it yàlla nag ma ci bindal tiyaaba ak it la nga xam ne yéene naa ko te mënu mu ko def sëriñ bi ne nee na bi mu noppee da caa def ak xasida xasida koo xam ne xaafiya la maanaam ci ay xaaf ci lay daanoo sëriñ bi nag defoon na xasida ganeen nga xasida goo xam ne moom miimiya la woon muy xasida goo xam ne moo xasida gi ñoo bokk fu ñu tàmbalee waaye nee na xaafiya bi moom nee na kawe na sax miimiya ba mu defoon xasida miimiya boobu moom danañ ko indi ci kanam waaye bii moom xaafiya la ko def xañ na it da ko def muy nekk asakay muurum kooram waaye daal jóge na ci def fa xasida ca ginnaawam julli googu ba pare xasida ga moo tàmbale ci ala innani arju min alwaasihi alxaqi bi jaahi almuqafa naadiri alxaqi bilxaqi ñu ngi wax naan yëgal ne wér na ne man day maa ngi yaakaar ci yàlla mi nga xam ne mooy alwaasix moo yaatule moo barile mooy dëgg itam ala innani arju min alwaasihi alxaqi te loolu may yaakaar ci sunu borom it maa ngi koy tabloo ci moom ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi jaahil muxafa naazir alxaq bilxaq na nga ko xamee rek walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim ay bayt yu am solo la boo jàllee tuuti mi naan sa urdika bilqur'ani wa sunnati allati lana sannaha almuxtaaru yaa fatiqa ratqi naan ko xalsat naa la gërëmloo ci alquran ak sunna si nga xam ne sab yonente alayhi salaatu wasalaam leeral na ko muy yoon wu leer nañ te mooy alquran ak sunna yàlla mi nga xam ne yaay fatiqa ratqi mooy la alquran di wax naan kaanata ratqan fa fataqnaahuma suñ borom bindoon asamaan ak suuf mu nekk ratq lu taqaloo mu tàqale ko moo tax ma ne ko yaa fatiqa ratqi am na baytu ñaareelu sax moom it boo ko xoolee mi ngi ciy ñaan suñ borom wane la waat ko ak i mbokkam ci loo xam ne du yeex nana alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bi huda alxaqi ak wa kawni lahu abdan saidan mukammala xadiman li abdilxaqi muxtaarihi alxaqi banaan ilahi bi jaahi almustafa summa alihi li yaxfir wa li kun waltaqinni maanaqi muy xasida moom it gu am solo goo xam ne ci ginnaaw julleem googu nee na ci la ko def ba tey waxaan na ci xasida gi sax bayit woo xam ne da ngay gis mi ngi ciy ñaan suñu borom dellu si ko fii ci am réewam ba yóbbu ko ci dëkk boobu yi daaru salaam naan wa xudni ila daari salaam allati biha unajika bil ayati wal tu'li li ufqi ak ilahi sarian waruddani bil muna maan wa kun lii dawaaman bil bisharati wa rafqi muy kii yu am solo ba tey itam sëriñ baa ngi nettali beneen xew-xew boo xam ne moom itam ci ay mbiram yi nga xam ne xew na foofu ci la bokk ci Mayomba nee na am na benn bis rek kenn ci ñoom nee na daal koy dig ne ko dana ko may benn bitéelu misk muy parfum waadani bi xiqatin min al misk min gayri tasabubin minni
ndax li anni la atlubu minhum shay'a wala antadiru minhum wala aziqu bi wa'di wa'idin minhum neen daal waa ji daf koo diggoon benn bitéelu misk nee na ci lu dul sax ma di ko sabab maanaam sabab lu ma ko ci moom moo ma ko diggoon rek ci coobare boppam ne dana ma ko toppatool ndax nee na man moom sàkkuwuma ci ñoom dara du ma néggun du ma xaar dara ci ñoom it du ma yaakaar ci ñoom dara waaye neen noonu moo ma diggoon bitéelu misk bi nag dafa wëlbatiku tam am keneen koo xam ne moom it da koo diggee woon ni mu ma ko diggee masalan ni ma waxee ne ma dana ma indil bitéelu misk bu parfum am na keneen koo xam ne moom it noonu la ko waxee ba nga xamee ne nag moom lam ma waxoon moom defu ko waaye kookee itam lam ko waxoon defu ko keneen kookee nga xam ne da koo diggoon te joxu ko nag kooku moom daf caa xuloo ak moom ñu ne ñoom ñaar ñu xuloo ci xuloo bu metti waaye di ko xas ci loolu ñu ne boobu nag maa leen di dégg ndax wolof la ñuy wax ndax kullu dalika bi xurbin min nii ñeen loolu ñu ne def lépp sama wet la soriwuma seeni wax maa ngi koy dégg ñu ne wax ci sax wolof la waaye nag nee na wolof yi taxul mu set lool waaye ndeysaan sëriñ bi nee na wax gi ñu wax wolof rek daf maa wéttali wax gi ñu wax wolof rek daf maa joxaat yëg-yëgu ko nekk ci sama réew ndax baati wolof yooyu ñu doon wax fekk na ma gëj koo dégg lu yàgg loo xam ne déggatuma ko woon nga xam ne nee na wax gi ñu wax wolof ci wetam mu di leen dégg rek ndeysaan daf koo fàttali am réewam moo tax ma naan xatta ka anni fi baladi ndeysaan di tooli ahdi nee na ngir yàgg gum yàgg ci diir bu yàgg boo xam ne déggul ku wax wolof nii nee na ñuy xuloo bu metti ci digg gi mu ko digg biiteelu parfum boobu te joxu ko nee na fekk man la ko njëkk a dig te man tam joxuma ko waaye man ndaka jekk ajuma ci woon sama yaakaar ndax nee na man du ma séentu ci ñoom dara mais loolu sax daf maa tax a sababluwaat defaat xasida ko wax ne man maa ngi ciy sant suñu borom suñ mi nee na seen xulu bi daal nee na man far na ma soññu jëme ma ci man defaat geneen xasida ngir sant yàlla bi nga xamee ne man moom ci laa ci samay mbir te yaakaaruma ko ci kenn ku dul moom te la waxe bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim allahuma inna aadaayi wa aadaayika alqooni fi lbahri kama alqoo xalilaka fi nnaar wa xaatabtaha ya naaru kuni bardan wa salaaman ala ibrahim fa saarat innaaru jannatan lahu alayhi wa ala jamihi al anbiyaai wal mursalin wasalaatu wasalaam nee na yow sunu boroom buur bu màgg bi ci melo yu kawe yi nee na ñi nga xam ne day ñooy samay noon te doon say noon yow yàlla ñoom day ñooma sànni ci géej ci dund yi nga xam ne lépp am ndox la alqooni fil bahri waaye ñi ngi ma sànni ci géej gi nañ sànne woon sa xarit boobee di ibrahima xalilullahi ca sawara wa te booba yow yàlla nga wàqante woon ak sawara wa ci naan ko yaa naaru koo nii nekkal bardan wa salaaman ala ibrahim nekkal seddal te ànd ak jàmm ba nga xamee ne sawara wa loru ko da nga wàqante woon ak sawara wa ba sawara wa loru ko moom sunu maam ibrahima xalilullah moo tax mu ne ba sawara wa mujj mel ne aljanna ci moom fa saarati naaru jannatan lahu alayhi wa ala jamihi al anbiyaai wal mursalin salaatu wasalaam mu ne nag yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa xayu yaa qayumu bi xaq cheikh ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan wa bi xaq dalika alxitaab saxir li hada albaxr yow yàlla yàlla nag ma tàggatal géej wa ahluhu ak mboolem lu ci ne wa jamihi aadaayi ak mboolem samay noon wa aadaayika ak say noon mu ñi nga xam ne ñooy samay noon tey say noon yow sunu borom wa bashir almuslimin wal muslimat bi liqaa'ihi wa ru'yatihi wa sami rujuhi ila daari salaam daan yow yàlla yàlla na nga bégal jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ci daje ak man ak gis ma ak dégg sama ak dellu si fii foofee ci daaru salaam ak Tuuba yàlla na nga bégloo jullit ñi góor ñi ak ñu jigéen ñi ci daje gu ñu dajawaat ak man ak gis guñ may gis
ak digg bu ñuy digg sama dellusiwaat foofee ci Daaru Salaam ak Touba ci lu gaaw ci lu àndut ak benn coono ak it mu doon ci anam koo xam ne du mën maa koy sàkku noonu la ko ñaani yàlla ajilan bila mashaqatin wala tasabubin minni amin ya rabbal alamin loolu daa ko ñaan bijaahihi sallallahu alayhi wa sallam ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu la ko suñu borom defare ndax yàggu fa tubaab yi dañu daal di taxaw fa saako ci daal di xool nañ ko dellusee ci réew mi danañ ci dikk insha allahu taala xasida gi nag moom la def miimi ya mooy bi ma doon junj léegi ci ginnaaw nga xam ne dafa daaneel ay miim waaye moom it moo xasida gi la ñoo bokk fuñ tàmbalee mooy ala innani usni ala gayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi unami yéen yëgal ci lu wér ne man maa ngi bàkk di tagg yàlla mi nga xam ne mooy ngën ji aji xéewale daa ni du ma jàmbat mukk jëme ci mbindeef ngir ñàkk ay xéewal yàlla mooy joxe te moom rek ci laay sàkkoo lépp li may sàkku bari sax fa man dannani fi gurbati saa tadallulin ila gayri muxnin waasihin fa huwa qataani ndax lahu ashtaki dofi wa faqri wa gurbati wa arju rujuu'i aajilan xayra mulhimi ne képp ku njort sama tumuranke gii ma def nekk ci yeneen réew yu dul sama réew kum tax mu jàppe ne dana ma jural genn toroxlu wala genn wàcce sama bopp def genn luy nuru ak doyadi jëm ci kenn ku dul yàlla ku ma njort loolu nag nee na amoo gis-gis waaw ila gayri muxnin waasiin fa huwa qataami ndax yàlla mooy ki nga xam ne moom laay jàmbat sama néew doole moom laay jàmbat sama ñàkk moom laay jàmbat sama tumuranke waaw te sama dellu siwaat ci sama dëkk it ci moom rek laa koy yaakaar loolu mooy lahu ashtaki dofi wa faqri wa gurbati wa arju rujuu'i ajilan xayra mun'imi moo tax ma ne shakawtu lahu ajziya fa ashka wa kaana lii bima faaqa danni fa huwa akramu mukrimi naxaa janaabi man garrahum kufruhum bihi wa anhum xamaani taaridan kulla mujrimi lahu shukru minni raajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni wa qad zaala magrami daani la in garrani man garrahu dannu xaasidan fa ma garrani man qaadani bi takarrumi bane sax maanaam fa man yulqini lil jahdi fi lbahri zaqilan faqad jaani fi lbahri juudul mukarrami waaw kay loolu moom it mi ngi ko def ci ginnaaw kooku diggoon laaj ko lañ bi te joxu ko ba dig ko keneen te joxu ko ñoom ñuy xuloo ca loola moom mu jële ci sant yàlla mi nga xam ne ndaka jekk ci moom yàlla rek ci la aj mbiram nga xam ne du ko yaakaare ci fenn fudul moom kon loolu lépp mi ngi bokk ci xew-xew yi nga xam ne gaar na sëriñ bi ci tukkeem yooyu léegi nag daanaka li des ci diir bi mu nekkee Mayumba li ci des ci ay mbir yuñ ci nettali bareetut daanaka mooy rek mu jëntal gi dellusi gi ak fituwaa bi jaar ba dellusi ko waaye may bëgg bala ñuy egg ci loolu rek ñu àndu dellu doxantuwaat foofee ci Sénégal yëraat ko Sénégal ga nga xam ne fa la sëriñ bi bàyyi ko woon ñëw fii ci Gabon ñu dellu fa xool ba fa sëriñ bi jógee mu bàyyi Sénégal mel na ci lan la taalibe yi nekkoon ginnaaw sëriñ bi daal réew mi nan la tëddee woon loolu ñu géndikuwaat ko def ci am solo xool mag ñi nuñ tooge woon moo tax mu bëgg ñu dellu siwaat géndikuwaat ginnaaw bi sëriñ bi génnee réew mi ndaka la réew mi tëddee woon ndax yooyu jamono boo xoolee taalibe yu mag yi nga xam ne tarbiya woon na leen ba yi jotoon leen a yeewi kenn ku ci ne ci béréb am na ay taxawaay yu am solo yu ñu amoon ci ginnaaw sëriñ bi boo ci xool ku mel ne maam Thierno am na taxawaay bu mu amoon ku mel ne sëriñ Mbacke Bousso am na taxawaay bu mu amoon
sëñ daam Abdourahman am na taxawaay bu mu amoon sëriñ Manumbe am na taxawaay bu mu amoon Cheikh Ibrahima Fall am na taxawaay bu mu amoon juróome yi ni ñoo xam ne ginnaaw bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi am na ay taxawaay yu am solo yu nekkee woon ci ginnaaw sëriñ bi ba ni sëriñ bi dellusee taxawaay yooyu nag dañoo toll fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye incha allahu taala ci suñu ñaar fukkeelu jataay ak ñeent ci lay dikk ngir ñooñu ñu jàngataat seen taxawaay ginnaaw sëriñ bi door a delluwaat foofee ca Gabon incha allahu taala ok kon baax na bu ñu dellusiwaatee rek topp ko ak yéen jërë ngeen jëf